asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu tey nag Saa Wolof njiitul sàmm sunu mbatit préserver nos valeurs culturelles wala Saa Wolof mi bokk ci lépp mbooru wolof wala Saa Wolof mi bokk ci kolof gi bokk ci wax wala xamle wolof wala yooyu mooy kiy wax ak yéen Saa Wolof bi ñenn ñi di gis que militant Pastef bi ndax ci li may wax ni soxalul Pastef moo tax soxlawuma woon a gis kenn ku koy jëmale ci coloration politique bu boobaa da nga leen di tooñ te man danaa leen tooñle moo tax loolu yëpp moom laa mas a génne teg ko nali ndax bu ma nit ñi xamee ci kaasal sàmm sunu mbatit dale ko ca Ibrahima Aïdara ba li mujj xew doonatul woon nag lu may wax waaye dafa am foo xam ne boo mbir tolloo faaw nga génn wax ak nit ñi sànq dama jot appelu benn inspecteur wala lieutenant fàtte naa sax lu ma wax section de recherche non pas section de recherche brigade de recherche Faidherbe mu ne ma da nga fa am plainte suba 15 heures ma ne ko bu soxal lan mu ne waaw ñu ñuy wax Malikiya waa Malikiya ak xadara xaw ma lan liñ ci teg ma ne ko waaw baax na. bi ma noppee ma woo sama avocat yëgal ko noonu ma wooye sama avocat nag war naa ko yëgal mbooloo mi yëpp waaye li may njëkk a wax mooy képp koo xam ne ñu ngi bokk gis-gis ci kolof gi li ma lay njëkk a ñaan mooy mbir mi li mu soxal wala kamu mujjoon doon ba mën ak moom waxtaan nañ waxtaan ak njabootam rawatina sax ñaari rakkam yoo xam ne kii ngi tudd Aziz kii tudd Habib bëgg ceeb yooyu ba liñ ma mujj wax sax dañ dama Saa Wolof yow li la waroon yëpp fi ni def nga ko su amee ñenn ñu ñuy tooñ mooy ñi jël mbir mi bañ mu jeex wala ki nga ko seqal ne baale naa baale wuñu loolu nag gis-gis seen gis-gis la léegi nag buñ ma woowee ci plainte boobu dama am obligation wax ko képp koo xam ne yaa ngi bokk ak man combat boobu li tax sax bi ñu waxee ne dañoo war a seeti sëñ bi ba ñu limaale ci sax ñaar koo xam ne danañ ko tudd di tudd Pastef damaa ne sëñ boobu mu ne ma ne ko bu ma sañoon kenn ku ñuy tudd di tudd Pastef du ci bokk donte nag bokk naa ci ñiy safoo Pastef wala ñiy faaloo Pastef wala ña ca bokk waaye la taxoon may wax man doon naa li ma doon laata may adhéré même ci Pastef wala lu ni mel te loolu moo tax may wax te loolu képp mooy loo xam ne mën naa cee wax ba am ci juumte wala nag maay loo xam ne su ma cay wax bañ a ànd ak sago Ousmane Sonko mii ñuy wax toog naa ci plateau ba mu yàgg nit sa jaar ko sàkk lu ne ngay wax mooy bu ma la dana wax dama naan la ay avocat am nañ mérité seen salaire la may wax moo may indi mais lenn mooy loo xam ne soo ko tuddee laal nga Saa Wolof muy mboor mi ak mbattit mi ak xayte gi te loolu beraluma ko kenn loolu yi nag ci la mbir am ba njuumte am ci ma jàdd wax loo xam ne sax philosophie morale wolof bëgg ko fi ñuy waxee nag damay njëkk a wax muy bu dee procureur de la république yaakaar naa bu amee ñi ma gën a respecté ci Sénégal yaakaar naa procureur bii de la république Ibrahima Ndoye moom bokk na ci maanaam tey buñ ma doon wowloo fukki nit ak juróom ñi ma gën a respecté Sénégal moom ci la bokk sax may wax ko nag du dara pour wax nit ñi ne du ragal yoon wala nangam man yàlla laa gën a ragal amut lu ma ragal bu suñ borom weesoo waaye dafa am lu ma waxoon mooy li ma def moral ci man moo tax ma ne philosophie morale moo sax d'accord rek li ma wax ma njëkk ko condamné sama bopp mu woyof ci ki ma ko seqal woyof ci njabootam woyof bu ñeneen jàppee ne porter plainte Saa Wolof moo leen di giifal nañ ko def wax naa ko fii ne si procureur gis ne c'est important mu war a autosaisir na ko def bu boobaa ñu wuy ci dama ne woon it soxlawuma avocat sama avocat moo dajeeg man ne ma ba ma la xamee ci coow lu la daloon man maa ñëw ne dama lay défendre gratuitement ne ma contrat moo dox suñ diggante man ak yow mu ne ma du nee nga ceddo nga mu ne ma ceddo yi lan moo doon seen maanaam contrat li ñuy wax contrat moral sañoo ne du ma la défendre ma ne ko dama leen a xam yéen avocat lay tax ma am ndam lépp da nga ko def te loolu mën naa nekk ci di wane mbir nanga man na nga koy démontrer te bëggatuma góor gi dara luy xew loo xam ne jóge ci man loo xam ne ku ko sopp dégg ko mu naqaree ko muy lu mën a tee tukkee ci man ndax lim ma lebal ci diggante li ñu seq ci diggante kebe ak Cissé waaye ci diggante kilifa ak
doomam wala nangam nangam ma ne ko mbir mi damaa dem ba jàppe ko mel ni ku joteeg sa baay soo amee ndam muy sa gàcca su amee ndam it nga des di sa gàcca mbir mi foofu laa ci toll. avocat bi nag ne ma la may soxla mooy suñu la wowoon tey di la déglu mooy liy xew tey ma ñëw taxaw wax leen fan lañ war a teg nangam ak nangam ak nangam ma nangul ko loolu. loolu mooy li nga xam ne moo am waaye wax jiñ koy wax ngir rek bëgg ku nekk gis naa démb ku mel ni Pape Makhtar Diallo biñ ko ñattamalee ba noppi mu wax ba gaaruwaale ba yeggaale foofu xam naa danaa waxaale ci wax ji pour waxaale ko nag mu xam ne nit ki bu yàlla defee nga xat xol da ngay bañ di génn ci penc mi da nga am sa xalaat wax ko ci les autorités nit ñi am xalaat ci sa xalaat bi li nga wax ne nguuru gi ñuy kii privilège yi ñuy nekkee ba pare di xaar ci sénégalais yi ñoom ñu muñ ñu laaj la yan privilège ak lu la tax di wax bari na loo fi dajale wax ko nangam nag benn bu ñekk bañ cay toll boo génnoon wax ko ñu ne naqari na la nga taxaw ne yan principe. man Pape Makhtar Diallo man Saa Wolof maa lay wax ne man la ma daan bañ démb tey laa ko gën a bañ te soxlawuma di dal ci kii wala di dal ci boo ñemee mbir man li ma dal nii mooy daal mooy bu may dem bay wax dara ka mu concerné laay tudd pare caag moom bu ko naqaree mu dem ca yoon. loolu mooy fulla mooy fayda te it ma waxaat ko fii nit ñi booy digle càngaay Pape da ngay fexe ba gën a sangu njëkk a set ñëpp. Pape man damaa jàpp ne bu ñu la defoon président de la république li raw li Macky Sall doon def mën nga koo def parce que nit yaa ngi koy xamee ci ndaw yi mu yore yaa ngi yore sa entreprise noo leen yore woon sa entreprise ay père de famille wala ay mukallaf nga fa doon xëylu am na ñoo xam ne fayoo leen. am na ko xam bi ma ko laajee mu ne ma 4 junne mos a dox seen diggante ca laa doxe ne leen ne ko ñëwatuma man mii di wax moi-même ñëw naa ci sa télévision opinion libre émission kiiwut ci diggante boobu ñu war ndax courant bu dagg ñu woo Senelec ma xam ne du fi am man maa dem wuti ay câble pré-assemblé wut lépp comme da ngay woo Senelec wala naa te xam naa ne day kii man maa ko raccordé man sama bopp. pourtant bàyyi naa def électrique bu yàgg doon dama koy jaay loolu mooy matériel bi mooy li nga xam ne moom laay jaay somme boobu fayoo ma ko man ba mu jeex benn 10 000 francs nga ma ci jox te ëpp na ko di dem. beneen bi mooy yaa ngi yoroon ay ñett beneen bi mooy site bi fi mu jóge parce que mbir su fekkee ne lew na dana tax loo ca amul lew buñ la doon gis lan lañ la daan gis ngay wax njëkk di kaas ko nga invité du nangam mais nii ñoo am seen invitation tey lii FONGIP ñu ciy tudd Aïssatou Diop Fall di ci tudd Adama Fall ndax bu fekkoon loolu lañ la doon defal tey est-ce que danañ la dégg est-ce que buñ la joxoon tey poste PCA wala leneen ak leneen maanaam sedd la pour bëgg nga tëj sa gémmiñ est-ce que danañ la dégg kon nguur gi nekkul nguur gu ñuy pasaree gu ñuy partagé li nga doon xeex dama jàpp ne comme man xeexaluñ ko Ousmane Sonko réew mi lañ koy xeexal ñëpp bokk ci yam mais boo demee bay wax mbir danga koy ñemee ne fii la jaar wala fee ban moo noos koo xam ne ñëw na ci postam ne oto sax buñ ko jëndaat nañu réparé yi fi nekkoon waxin la mooy kon ya fa nekkoon jarul ñuy jënd leneen ku amoon 25 milliards de budget wàññi ko ba mu nekk 13 yan privilège ngay wax yan bu dee ne Fadilou Keita ngay wax tudd ko mu jeex te jàpp naa ne moom loolu léegi tey mu fare ginnaaw am na yeneen poste yoo xam ne ñoom la yoraale pour man li ma gëm mooy poste yooyu vacant yooyu boo ko yoree waroo ci faye man loolu mooy li ma gëm te dañ koy wax loolu mooy li nga xam ne moo am kon boo waxee naan am na ci ñoo xam ne ñi ngi wax wala nangam léegi nag sa ñaan nangu na Saa Wolof moom génne ko ci loolu dañ koy woo suba lay wuy ji 15 heures ñu xam ba xam man lii loolu nag dafa am nag lu ca téere ceddo ba Baye Ousmane li mu wax li yow du man ci téere bi bu bind ci ne nit ñi dañuy jaawale ku la tooñ ak ku def lu la naqari ñii ma porté plainte def naa lu leen naqari mais tooñu ma leen te nit mënta prouver fu ma leen tooñe te layoo li ñuy wax yaye ca baax jàpp naa ne bu dee ñay dégloo nga fa ñu doxal yoon képp danaa leen rombaat dem sama yoon parce que tooñu ma leen nag
def naa lu leen naqari naam mais amut fu ñu mën a dem ci yoonu réew mi fu ñu ma mën a gisale fu ma leen tooñ parce que nag gëstu nañ yoon xam nañ yoon gisuñu ku ñu tooñ que mbir ma soxal plainte te waxoon na ko ba ñu defee mbir plainte ba bind ko indi lam leen tontu mooy signélowuma sama njaboot on peut pas être plus loyal que le roi li mooy li nga xam ne moo am kon boo demoon ba doon nitu dëgg loolu doo ko taxaw fii di ko wax di ma ci gaaruwaale wala di ma ci joxañaale fii nag laa koy yamale parce que bëgguma vidéo bi gudd comme dama gis nga tudd ci ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen liñ ci xam mooy àdduna jàngal nañ ci gën nañoo xam la ñu waxoon la ñuy wax kiñ ko seqal bis ni que depuis booba lañ ko wëlbatiku def ko suñu kilifa def ko suñu baay boole li ñu neex ak li ñu naqari soxlawuñu ñu naan fii lañ ko def ak wala nii lañ ko defee wala leneen ak leneen waaye daal li am mooy ñi dem plainte ji def naa lu leen naqari mais tooñu ma leen yoon nag yaakaar naa ku tooñ public bi lay lijjanti wala ku tooñ nit loolu lay lijjanti di leen wax ne jërëjëf ci ñaan yeeg ñaax geeg yooyu yëpp lépp rafet na képp koo xam ne nag yaa ngi yëngu ci wàllu wolof xamal ne man mi ko doon def di ci doon wax wolof a taxoon may wax sëñ Makhtar Kébé di wolof maam Maodo di wolof lépp di wolof lu ci mën a am mooy def na ñi fi wolof mooy jéggale ak jéggalu xam ne yàlla ñu bind ñun duñu ay dammitu malaaka dañoo xam ne bu ñuy baaxee yonent bi la ñuy roy on peut pas être plus loyal que le roi yonent bi yaakaar naa saa wolof waxut baayam jooju lu Kaab waxut yonent bi te boobu Kaab ab yéefar la te na Kaab def ba yonent bi doxe fa baal ko ba far jël lu dooni teranga da ngeen a bëgg a am njiit lu mel ni Seydina Mohamed te pare woo leen a doon ay Omar wala saxaaba yi fu ngeen ko teg ci lislaam bañ yegg ci pencum yàlla waaw di jaajëfal ñëpp di gërëm nag ñëpp kebe yi bëgg ceeb yi ak ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax jërëjëf. nañ ni ay militant dëgg lañu am. maa ngi def silence rajo mais trop c'est trop aussi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.